Yàlla màgg na Yàlla màgg na. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci tuuru yàlla borom yërmande moom mi ñu may mbégte ak jàmm saa su nekk suba gu nekk tamit ñu mën koo gërëm ci lépp li nga xamante ni moom lay def ci suñu dund. dafay ku gore dafay ku baax day aji yërmande dafay koo xamante ni yelloo na ñu di ko cant ci lépp li nga xamante ni moom lay def ndaxte yàlla day wàcce yërmandeem ci ñi nga xamante ni ay doomam lañ wala nangu nañ ko wala ñi nga xamante ni sax xamaguñ ko. kon gannaaw yàlla kenn la ñëpp la fi nekkal ñu ngi gërëm bu baax ci yiw bi ñu defal jaar la ko ci suñu borom Yesu Christ ndaxte looloo waral tey jii ñu am yaakaar ju sax ba faw looloo waral tamit ñu mucc mbokk yi. kon mbégte la saa su nekk ci suñu nekkee di jàng li nga xamante moom mooy kàddoom bés bu nekk te it di ko ñaan mu mën a amal ci ñun njubte wala coppeeku goo xamante ni dinañu xalaat bu baax suñu xel di dellu ci moom saa suñu wàccee yoon ndaxte bëgg nañu ba fa mbëggeel mën a yem. mbokk yi comme ni ngeen ko xamee jeexal nañu suñuy njàngale mi nga xamante ni doon na wax ci mbëggeel mu nekk mbir bu am solo. mbëggeel day joxe mbëggeel day baale mbëggeel day muñ lépp waaye tey jii bëgg nañoo soobu ci meneen njàngale maanaam li nga xamante ni moom moo jëm ci waxambaane wu góor ak bu jigéen. lan mooy sa diggante ak sa yàlla waxambaane bu góor ak bu jigéen. kon njàngale moomu ci lañ fas yéene soobu ngir xam bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy ndaw. suñu waxee nag ndaw ñu bari dañ naan amuñu jot wala man ndaw naa am naa yu ma war wala àdduna wala jamono wala bëgg-bëggu ndaw wala yenn yi nga xamante ni daf ñuy jiital ba suñu xel sax du dem ci yàlla wala dañuy jàpp ne yàlla soxlawuma wala amaluguma yàlla njariñ wala yàlla mag ñi la soxla ñoo ko mën a liggéeyal wala yàlla mag ñi ñoo ko mën a jaamu ndaxte ñoom ñoo am jot. déedéet mbokk yi loolu dëppoowut ak li nga xamante ni moom la ñu téere bu sell bi bible bi di wax te ci kanam bu ñu toppee li nga xamante ni moom mooy suñu njàngale ak thème bi danañu gis bu wér ay ndaw yi nga xamante ni yàlla tànnoon na leen. waaye tey li ñu bëgg a dooree dañ koy gis ci téere bi muy ecclésiastique maanaam Ecclésiaste chapitre 12 verset 1 muy wax ne maanaam ndaw na nga bég ci sa yoonu ndaw na nga jébbal li nga xamante ni sa xol moom mooy mbégte ci bis yi nga xamante ni moom mooy sa bisi ndaw. maanaam na nga dox ci sa xol ci lim lay jëmee ci gis-gis bi sa gis-gisu ndaw lépp ak topp lépp li nga xamante ni peut-être sa xol loolu lay jëmee waaye mu ne na nga xalaat ci loolu lépp que yàlla dina la at. kon tey jii li ñu bëgg a wax maanaam ndaw mi na nga békk na nga kontaan ci waxtu bi nga xamante ni ndaw nga ci bis yi nga xamante ni toll nga sa digg doole nekk ndaw. lu ci bëri dañuy jàpp ne dara tëwuñu suñu nekkee ndaw wala dañuy jàpp ne suñu nekkee ndaw amul dara lu ñu munta def. waaw dëgg la ndaxte ndaw dafay ànd ak doole ak kàttan ndaw dafay ànd ak cawarte. li nga man góor gu am juróom fukki at mënu ko yëngatu bi nga man góor gu am juróom fukki at mënu ko waaye tamit dund gi nga man góor gu am juróom fukki at mënu ko dem fu la neex wala tamit bu ñu nekkee ndaw ay mbiri bànneex yu bari dafay yomb bunti yépp dafay ubbeeku ci ñu mën a nekk ci mbégte saa su nekk ak ci jàmm. mu ne na nga jébbal sa xol ci mbégte na nga dund ci mbégte ci bis yi nga xamante ni moom mooy sa bisi ndaw. noonu nga dox topp yoonu ndaw topp tamit sa xol ci xoolin bi nga xamante ni moom la yóbbu ci gis-gis boobu yépp. maanaam ci gàtt na nga profité boo nekk ndaw dund sa ndaw dund tamit ci mbégte dund tamit ci bànneex waaye tamit gaawantu ndaxte diirum ndaw yàggut. kon ki bind téere bi muy Salomon nekkoon nit
ku feesoon ak xam-xam jaar ci mbir yu yëpp moom moo nekk di fàttaliku ki nga xamante ni moom mooy ndaw ñi ngir ñu mën a xam bu baax waxtu bi ñu tollee ndaw mbir yi nga xamante moom moo ñuy xaar kon tey loolu lañu mën a gis ne nekk ndaw neex na lool kon ñaareelu njàngale bi di ñëw danañu gis artu bu mag bi nga xamante ni moom lañ yàlla di artu ñun ñëpp waaye tamit kàddu gi wala yàlla ci boppam aayuñ ñu dund suñu ndaw waaye ci ban façon lañ koy dund dañ koy dund ci mbégte ci jàmm bàyyi ko mu jëte suñu xol ci mbégte ngir ñu mën a bég gaawante suñu ndaw suñu diggante ak moom wala tamit dañuy sàggane loolu ba pare wéeru ci àdduna si yaakaar am bànneex foofu noonu kon jërë ngeen jëf ci déglu bi fii laa yem ba beneen yoon